asalaamaaleykum tey Aslam dafa ñëw ngir lancer sa campagne d'octobre rose ci weeru octobre bi li ko dalee ci premier jëm 31 suñu ne octobre rose suñu xel dafay jëkk dem ci campagne de sensibilisation et dépistage au cancer du sein. Cancer du sein nekk la première cause de décès au cancer chez la femme dans le monde. ci atum 2022 kuréel buy caytu wér gi ci wàllu àdduna bi xamle na limu 2,3 millions ci ay doomu aadama amee nañ jàngoro bi ak 670 000 ci ay doomu aadama jot nañ ci ñàkk seen bakkan loolu nekk ay chiffres yu jéggi dayoo. Cancer du sein nekk la première cause de décès par cancer chez les femmes. lan mooy cancer du sein ak lu tax ñu war ko dépister naka lañuy defee autopalpation des seins ak yan signes ñoo lay alerter pour nga mën a dem seeti kër docteur dinañ leen leeral lépp ci yeneeni vidéo jàngeen jëf